Salam gay, ma ngi len di béggé képp ko xamanténi yaagi Sifour King Mamo. Lén lay wax moy bienvenue nga dal ak jamm, abonné partager, beus ko res de notification bi ndax day tax vidéo bu ndugal. Da ngay bok ci ñëko ñëk gis bu faté commentaire partager vidéo bi gay. Mola Morgan, gis ngeen ko mu défaat live tay encore. Mais live bi nga xamanténi def nako temp muy indi waat ciow. Mom muy waxat ba tay ni fam dogon la tok ni yorna vidéo yi mais li lèr ba lèr moy gënéwul vidéo ben fata kessé la gënné ci fata bobu nak montage yu lèr nañ la montage yu lèr nañ la montage yi nak lèr na nañ fi mel ni nak xamna dañ ko fay pour ñëw di yaq deru Ousmane Sonko parce que Mola Morgan Ousmane Sonko dafa def attention bu baax ci yow gaay yu bari sétlu won ko mais Ousmane Sonko képp ko xamanteni day and ak mom buñ la gaay laalé dara il faut que mom mu ñew juk dem la défendre mais Mola Morgan kep nga gis ko xamanteni mom néna Sonko la daan défendre bi nga xamanteni togn nañ kërëm andi waat fa ay ciow ba galem bi am lu bari luñ fa yaax ba gaay am luñ fa lak Sonko ñippul gemañ wax ci ci nak gaay mu poser len question est ce que mas ngeena déglu Ousmane Sonko def conférence de presse tout ci Mola Morgan lolu moy wonani Mola Morgan kon Ousmane Sonko dafa té ci ay mbiram motax mané mbirum Ousmane Sonko mi ci képp ko xamanteni da ngay mbubbo ci patriote yag di nga genn parce que gaay yu bari ndekay gëmul Ousmane Sonko xaaliss rek lañ gëm xaaliss képp mais Ousmane Sonko mom yalla da ko def lo xamanteni tay ji ñiko ci bari ñi ngi genn di wax ñu bari mën nañu nommé ay tour yo xamanteni ñu bari fekke nak ka Adamo la Adamo mom man nga ko comprendre quoi parce que mom nitu intérêt la khalis mom moko jaral lu nek ci adunaam bepp pour mom khalis la adunaam bepp pour mom khalis rek l'argent kep moy aduna parce que mom dakoy wax sax gaay dañ may fay khalis may nit dugalal wax nako ci ka Karamba gis ngeen fi Karamba bim fi ñewé ciol li fi xamanteni indi won nako fi mom modi dañ ko fay pour mu liggéeyante ak ñom mais motax ka Macky Sall bi wuruñu budul bet kenn parce que bim génné xey di dal ci kaw Ousmane Sonko mu bet ñu bari premier waxam parce que daf ni won kuy wax ci Ousmane Sonko dama lay alerter nga def très attention ci Ousmane Sonko parce que bon bu génné di dal ci Ousmane Sonko kon dina nek lo xamanteni lu xawa li la quoi parce que Ousmane Sonko mom mo nek ko xamanteni bo waxe ci mom rek population bi dañ lay tontu à chaque fois parce que gaay dañu bëgg Ousmane Sonko li ñu baña dégg rek Ousmane Sonko tay Mola Morgan su koy dan tag ba ci yag mu andi wat ay vidéo nan mu ñew ni dafa yori ay vidéo yo xamanteni pour yaq Ousmane Sonko lolu man comprendre sax parce que yow ku ci ne war na mëna na jema yaq Ousmane Sonko bam dess yow pourquoi nga ñew genn nan dama gis ay vidéo yo xamanteni dama décourager wu jour bobu nelawuma ndi wax yo xamni do comprendre sax mais Mola Morgan Ousmane Sonko même so gisane vidéo yo xamanteni right la say war nga ko meuna li parce que patriote la ci xex bi nga xamanteni mom nga don and ak mom bu fekkone gem nga ko la wax de say fi vidéo yi do ko li sax mais ñepp comprendre nan la ko wax kep ko xamanteni xaliss mo la gënal di nga feñ yag da ngay feñ parce que xaliss ak nit fi la ni xolé moy lolu quoi li ci kanam rewuti beut nan dem ñi nga xépp rek di xol ba xam vidéo yi dina gennam du genn fi nak moy Sénégal montage bo fi tek gaay tek ko parce que sun rew mi ñakul ay nekul ay nilar de gaay kenn duñu nax ci kenn duko nax ñaar yoon parce que boy vidéo bo fi tek ñu gennel la clip bi parce que ñun montage mom japp na ni kenn duñu ko jangal kon vraiment warna xol bu baax li muy def fekke Mola Morgan xaaliss boku ci duggal la wax de dara aduna waruko ko jaral parce que ni mu taxay won jël défense Sonko diko défendre mais heureusement Ousmane Sonko sax xamuk lijeenti wuko sax parce que ko xamni Ousmane Sonko du def tok li def conférence de presse pour tuddu la ci kon xam nga ni koku Sonko yow xamna ni lijeenti wu la sax moy lol quoi mais Mola Morgan na def très attention